xam sa diggante ak soxna Aida parce que ñëpp nee nañ yéen ñaar yéen a ànd lan lañ mën a wax si loolu noonu. ñoo ànd lan nga bëgg a wax ñoo ànd. parce que mooy ñoo bokk lan. parce que nee nañ moom ngay jàppale lépp lu mu def neex na la te lépp lu mu def yaa ngi si ànd ak moom parce que gis nañ li nga wax tamit Touba bañ fa jugee tamit ñëpp naan sëñ Saliou soxna Aida la àndal lépp lu mu def moo ko siy jàppale parce que moom seex bi la dem lii te seex bi ñëpp xam nañ ne moo dencoon kii di soxna Aida kon forcément moom la war a jàppale lan ngañ mën a wax si loolu noonu waxuma ko nag sénégalais ñoo ko wax. ñu ne damaa ànd ak soxna Aida. nee nañ soxna Aida lépp lu mu def yaa ko si jàppale. kon de boromi pexe la soxna Aida. yàlla na gudd fan yàlla na wér. dafa am foo xam ne nag foofu dama bëgg nga déglu mu fu bu baax te day laaj xam-xam man dama am ñaari cër ci soxna Aida. soxna Aida da doon sama soxna si bàyyi benn waaye doomu sëriñam la man doomu sëriñam la li ma ko yéene damay ñaan ci barkeb sëriñ Béthio mu daw ko mooy mucc gën a mucc ak mucc le loolu laa koy ñaan waaye ànd gi ngay wax naan dama ànd ak moom man sëriñ Béthio la àndal man waaye xool ma nag soxna si man ku ma àndal ku sëriñ Béthio ndax dina safe kon ñu mën nañu jàpp ne moom nga àndal parce que boo ne sëñ Béthio nga àndal ça que directement que soxna parce que boo ne bu nit ñi ne mooy sëñ Béthio jàpp ci man dëgg-dëgg jàpp ci moom waaw yow de boo loolu boo ko waxee mën nga ko déggee noonu mais kon na leer kon ko àndal parce que ñun man sama jëmmi bopp ji parce que sëñ bi dégg nañ fi que ne yaa sëriñ Saliou bëgg a tàppe waaw yéen ñaar yéen a bokk nay baay waaw mais yéen ñaar doo leen laaloo dégg naa yéen ñaar jubóowoo leen dafa am benn en bu nekk seen diggante kenn xamul lan la nag kon kay bu ñu ko déggee boo àndoo rek kay kon kay yaa ngi ci keneen ki nu mu demee noonu déedéet ñoom ñaar ñëpp laa lay wax ne la dañuy mbiri sëñ Béthio ñoom ñaar mbirum sëñ Béthio la mais sax bi kon foo féete fenn ci ñoom lu ñu am lu ñu wax ànd naa ca lu ñu bëgg yàlla lay jàmm waaye léegi dama lay laaj ñaata yoon ngay dox jékki-jékki autoroute boo ci duggee fii sax amu fi waaye autoroute ngay gis ñu bind autoroute A2 A3 te yoon yëpp jëm fenn tey Touba boo fa doon dem mën nga jël dem ba Thiès nga jël yoonu Louga bi jaaree ko Kébémer génn dem mën nga ko jaaree yoonu Kaolack génn dem comme mën nga ko jaaree nag ci route nationale man ci route nationale bi laa ne man sëñ Béthio laa am. sëñ bi dañoo bëgg lépp leer parce que fii gis nañ fi yàggul dem nga Touba wax lii. waaw lan ci. ñu dégg que mais dem nga fi Touba daal soxna Aida. waaw ñu tegoon na ñëpp di nga dem sex. maa ci julloo ba ca xaay may ma ci sa jaam ñi man maa ko wax. mais kon kay moom nga àndal parce que jubóowoo Serigne Saliou bëggal tàppe kon yow foofar. man sama jëmmi bopp laa lay xamal ne la ñoom ñëpp yàlla leen yàlla yëkkati ca kaw defal leen ndam ànduma ak kenn sama bopp laa àndal. waa léegi luñ bëgg a xam lan mooy àndoo kenn sa bopp lan lañ mën a xam sa bopp lan nga mën a àndal sa bopp nu mu mën a nekkee. ànd ak sama bopp mooy ànd sëñ Béthio. te yow jàpp nga ne boo àndee sëñ Béthio yaa ngi ànd sa bopp. maa ngi ànd ak sama bopp kay. kon daal bu ñu ko déggee dafa mel dafa am entre noonoo yow ak Aida ak soxna Aida ak lii ni sëñ Saliou bëggal tàppe dafa mel dafa am benn en bu nekk seen diggante. ëpp naa def yàlla tere maa ngi ñaan ci barkib Serigne Saliou. mu doon jàmm suñu diggante gisante xam nga nit ñi dañoo doy waar xam nga bu ñu gisantewul kenn ku ci ne sànni sa grain de sel waaye man soxna Aida maa ni ko maa ciy julloo ba ca xaay may ma ci sa jàmm ñi loolee bu ma ko waxee sëñ Béthio lay junj soxna Aida daal ne ci noosu sëñ Béthio yàlla na ko yàlla jubóole ak ñëpp ñu ngi ci kaw suuf rawatina doomi boppam yi
sëñ Sall Gueule Tapée dooy boppam la ah ndax sëñ Béthio yàlla ñu juboo doon benn te dañoo war a juboo ndax juboo bu amul lu bare du mën a ne. mais yow yaa ngi woote juboo te ñu gis ñu nga juboo ba léegi sëñ Sall. ak kan Gueule Tapée yéen ñaar dafa mel dafa am lu nekk seen biir. yaakaar da nga koo yaakaar wala da nga koo dégg. mais nit ñee ko wax dëkk benn. waaw nit ñi leen neex la ñuy wax man du ma génn. xam la moo tax tey ma leeral la ay secret yu ma la bëgg doon leeral waaye wax nga ko te àdduna dañuy dégg ma ak yow. man su ma xëyee suba damay daw niw fas ndax sama dépense kenn yorlu ma ko sama lekk ak sama naan kenn yorlu ma ko subhanahu wa taala. sëñ bi nga baañ dañ lay dagg foofu sa dépense genre boobu kenn yore la ko sëñ bi ñu gis héritage bi fi seex bi bàyyi ñu gis ne kon ni nga ko waxee yaa seex bi tolloon ngeen fenn foo xam ne kenn mënu ko woon wax mais est-ce que ba mu dëddoo est-ce que yow jot nga kon li nga ne jàppale woo kii di soxna Aida mais est-ce que ba mu dëddoo yow jot nga jox nañ la xaalis bi genre boobu est-ce que séddale nañ la si. waaw xam nga ñun li nu am li nu yàlla defal noo ngi ciy sant waxi héritage moom teg ko ci suuf. non sëñ bi parce que loolu la ñuy bëgg. xam nga la moo tax man bëgg nga teg ko ci suuf mooy waxu héritage na njabootu sëñ Béthio gi juboo ba noppi. mais sëñ bi dañoo déggoo ñu ne laa lañ fi taay ay millions de joxoon nañ la ko fi. man mii de. loolu lañ wax. kan moo ma ko jox. ñu ne woo nañ la jox la si xaalis loolu am nga si. ah. mais te lépp dafa war a leer nataal lañ nekk fi day leer parce que VAR am na. mais soxna si bàyyi li ngay wax waaye soxna si gars yi loolu lañ wax. dëkk bi nee nañ jox nañ fi ay millions de. loolu daal xam nga laa ci teg jox nañ la si xaalis bi. puuci paaci mooy kenn ku ci ne yaa ngi wax li la neex rek. kon sëñ bi dégg loolu amul kon loolu amul. maa ni baaw miccu. sëñ bee ko dégg noonu nee na laalul dara si héritage joxuñu ko dara. man. waaw sëñ bi day leer nataal lañ nekk. lépp waaw nit ñi ñoo ko wax wala kan moo ko wax wala waa nataal wax. waaw léegi leeral la ñaata lañ la jox si héritage parce que mën nañ ne boobu yow jox nañ la si dara sëñ bi laal nga si dara. déedéet. parce que ñëpp xam nañu ñafe kan nga dangay ñafe macha allah. waaw ñëpp xam nañ loolu mais tamit du ñàkk tamit ci héritage bi ñu fi wàcc ñu jox la si dara parce que ñu dégg nañ ne jox na la. ah buñ ma joxee ma jël de ndax maa ko moom daf ma lew doom. kon joxuñu la dara. déedéet. joxuñu sëñ bee ko ñoo ko déggandoo sëñ bi nee na laalul dara si héritage joxuñu ko dara. déedéet wax dëgg yàlla te ku dee yaag sa bàmmeel waaye nag ñun fekk nañu suñu yeewoo xam nga may wax sànq nga toog ma ñun bu ñu yeewoo dañuy daw di liggéey amuñu jotu di dem di seeti kenn ñun dafa am ci lu nu ne xam mooy lan suñu xëyee dañoo am ay mbir yu ñu war te ci loolu la ñuy dox ci la ñuy ne ba tax na xam naa ni rek loolu de ay fuite la rek ay wax yu teguwul fenn la de ay wax yu teguwul fenn la de wax yooyu de loolu daal sax duma ci sore waaw ndax ñun daal ñi ngi sant ñi ngi xëy di liggéey di am te di ko sante suñu borom xaw ma ndax dégg nga leer